man dama nekk ci ay gént wala li xew dëgg la. waaw tànk bee neex ceebu mbay bi laay dundee neel benn. waay kaay leen fii du ma dóoru xale topp leen ma neel ñaar. ay waay lu nar a xew nii tey musiba naru lay wàcc na suñ kaw de. aja fi nga laal baaxul fa laa daanu woon ci Jakarta fi nga laal baaxul lor nga ma yaay. ok bon balaa maa commencé may leen ma tuuti ma am lu ma leen woon xaw ma lii nag kan moo ko def mais dara rafetu ci. ok Vinicius léegi seetlu nañ à chaque défaite du Real Madrid sa tur lañ ciy gën a dégg am Vinicius indi Vinicius lan moo waral loolu. waaw man lañ ñëpp man maay ñaaw ndey fa nge baay mënuma fanaan barki démb si guddi Mayga Alseni ba pare ñëw di def match dama gémmentu. kon yow guddi yi ñu toll nii teel nga dem Mayga waxuma laa ngay dem Mayga Alseni nag sama ginnaaw te doo ma taggu du man maa la waxoon dinaa la may doomu Alseni bi yu mu xayri léegi nag dinaa woo Alseni ne ko boo fa tegatee sa tànk mu ñapp xoonam génneel la jaasi. mais Pep Ancelotti yow waxu Vinicius nga may wax man bëggoon naa xam Rice mi lan moo nekk ci tànkam yi. sama tànk bi sax léegi oyof na bu ma daan jàngi école dañ ma daan diri bi may am fukki at ak juróom-ñaar la sama maam ndey ceeb sekk yóbbu ma hôpital ñu wàññi ci 15 kilos ndawal. mu ni. mais neexul ba neexul Rice tegal fii sa tànk bi. man kay dama fàtte sax mais jamono bi ñuy jàngee primaire di jouer interclasse nii la doon caaxaanee ba yàq loxo Modou Khoule bi. yéegi yan moo tax ba nga xamee yooyu waxoo ko démb ma wut prothèse yoxo nga bàyyi ba tey na toy soog a wax ba njëriñ la amati parce que bay bi nga yewam dama yomb démb yet sama baayaan bi soxoj.